waaw man damay jommi wala waaw mbonaat yow kii lu muy def fii suñeel mi lan lay def fii yow yaa am fi dugg ci dëkku jàmbur yow bokkoo fii yow yaa ngi bokk àll càmmoñ lan moo la indi fii nga xam ne mooy àllu ndeyjoor yow suñeel Njamala teel rek nga ànd ak dal man ñëwuma fi ndax damay taxawaalu de def naa fi 3 fan ci àll ndeyjoor bii damay nëbbatu ci ginnaaw garab yi boole kook di lekk li nga xam ne mooy ci seen desitu gerte yi ne ci àll bi ndax dama bëgg gerte lool li ma fi andi nag du dara jàmm rek moom fi andi ndax rabu yi àll yëpp yi nekk ci àll Jolof bi wàllu ñu mën a féetee yëg nañu ne àll ndeyjoor mooy àll bépp jàmm ndax kenn du fi lor kenn ndax fi la gaynde dëkk man àll càmmoñ ba ma dëkk gaynde dafa def njombe ndax dafa rey jasit ma nga xam ne moo nekkoon kilifa ga ak ka nga xam ne moom mooy ñàngoor ba di anaconda waaye gaynde dafa rey benn bàyyi fa benn maanaam couple la woon bu góor ak bu jigéen te bu jigéen bee gën a soxor bu góor bi 100 junne yoon gaynde bi mu reyee jaanu ñàngoor bu mag ba nga xam ne mooy anaconda di yeew mu mag ma ba mu ko reyee moom ma nga xam ne mooy ñàngoor ba daal di dee ginnaaw bu mu rey jasit ba noppi ki nga xam ne moom mooy ñàngoor ba fa des bu jigéen ba dafa sonal mbooleem rab yi dëkkee foofu ndax àll càmmoñ dafa wutee geneen àll yi ndax rab yi dañoo soriwante ay dëkkuwaay rab mën na faa dëkk ay at doo ko teg bët morom ka du gisanteeg moromam maanaam kenn du gisanteeg sa morom ndax dañoo sori fi ñu dëkkee suñuy kër dañoo soriwante waaye moom ñàngoor ba bu génnee ba dugg ci àll bi guddi gi day tooñ rek day yàq rek man sama borom kër dafa génn àdduna waaye bi nga xamee ne bàyyi na ma fi ma am 2 doom yu ndaw yu tuuti yoo xam ne seeni dëkk saxagul xam nga ñun suñeel dañoo ami dëkk te dëkk bi mooy sunu jam-jam yi nga xam ne mooy sunuy dëkk mooy sunu ngànnaay mooy sunu doole waaye moom ñàngo bi day bàyyi su ma amee doom balaa màgg nga xam ne dégg yi sax dëgëragul dafay ñëw daal di leen faat wan leen loolu nag métti ma lool ma xam ne kii li ma am yi dëgg moo tax mënulu ma dara waaye bis bu ma jekkoo dina ma faat moo tax ma daal di gaawantu nag daal di daw wuti fu ma làqatu ndax tooñ dóore gi nga xam ne ñàngoor tooñ na ma ko loolu moo ma indi ci àll bii léegi nag comme ñëw naa ba yem ci yéen wakkatu bi dañuy gëstoo la manaat yaa ngi nii njamale yaa ngi nii te yéen ñaar ñëpp ci àll bi ngeen dëkk te ci njabootu gaynde ngeen bokk dégg naa li ngeen wax léegi fexe leen daal di may boole gaynde ma bokk ci njabootam loolu de moo fi andi. xoolal mbonaat kii bu ñu ko déglu kii dafa yabaate man waxuma la dara waaye ay mag yi jëmm nekk di waxtaan seen waxtaan nga làqatu di leen déglu lan moo waral bi nga di gisee ñuy waxtaan mën a woon a ñëw feeñu ñu xam la bu ko defee ñun li ñuy wax dinañ ko xam waaye nga déglu ñu ba sa xol sedd nga génn taxaw fii di wax gis nga àll bii dégg nga ko sa bopp moo ëpp problème 100 junne yoon mboolem àll yi waatal naa la ci yàlla ne beeboo nga dellu fa nga jógee woon fii boo fi ñëwee ay jafe-jafe dong nga fiy jëlee te sax ñun sequñoo ko yow la ñuy wax ak yow mbonaat nañ dem. déedéet mën a woo leen dem day yomb trop ma ne ubbi leen seen nopp yi bu baax ngeen déglu ma te jox ma seen nopp yu baax yi li ngeen wax lépp dégg naa ko yow mbonaat sa yéene ci bukki ak li la bukki def ak li nga bëgg def bukki lépp yëg naa ko tax xam naa ne nag fi ma taxaw nii mënuloo leen ma dara te lu ngeen ma def yàgg dana feeñ te dégg naa seen secret yépp yow mi nga xam ne yow yaay njamala sa wax ju bari nga ne dangaa bëgg a dem ci gaynde ngir jege ko ngir am fa place dégg naa lool de yow nag nga ne dangaa bëgg a xeex bukki combat ak moom dégg naa lool léegi nag ngir wax jooju yépp fay ñu gas ko ba mu xóot suul ko ma bokk ci seen kuréel bii ngeen uuf ma mën naa nekk ci kaw bu ngeen nangoo accompagner ma yóbbu ma ci gaynde boole maag moom ma bokk ci njabootam ñu gas ba mu xóot suul ma nekk ci jàmm ngeen nekk ci jàmm
fu mu toll nii nag yéen rek laay déglu bu ngeen deful loolu nag man bu ngeen ma doon joggi ak di ma dóor ak di ma màtt mënuloo leen ma dara ndax ay dëgg laa yor te dëgg da leen lor te bis boo xamee ni bukki romb na fi wala dox na ba àgg ca gaynde dinaa ko wax li xew léegi nag ci yéen la des maa ngi leen di déglu. noonu Mbonaat daal di xoolante ak Njamala ci ay gët ñoo xam ne nag pexe amatul noonu Mbonaat daal di wax Njamala ne ko Njamala nañu def li Sengel wax suñu kudd jàmm la laaj te ñun kenn xamuñ ci ay ak fitna boobu ba léegi ñoo ngi fi ci jàmm yàlla dogal na li muy dogal li ñu wax yépp dégg na ko amul problème léegi nañu nangu li mu bëgg waaye nag bu mu doon jamono yii nañu muñal rek te des ci àll bi làqatu wax ni fi mu nekk àll bi dafa bëri yëngu-yëngu dafa am problème yi ñu war a régler bu ñu régler suñuy problème ba pare amul benn jafe-jafe dinañ ñëw gis la yóbbu la ci gaynde loolu daal moo gën nañ def loolu Njamala waaye buñ jéem a noonu moom mukk ak di ko jéem a wan ginnaaw nañ ko nangul li mu bëgg rek jàmm na ñooy. noonu nag Njamala daal di nangu xalaatu Mbonaat mi daal di wax Sengel ne ko léegi dafa am ay problème yu ñu war a régler te lépp yaa ko déggal sa bopp dara umpale ci ndax nee nga yaa ngi fi woon dañu dégg léegi nag moom damaa war a waxtaan ak moom ginnaaw bi damaa war a dem waxtaan ak gaynde d'ailleurs sax yow war ngaa am sens ndax su dee da ngay bokk suñu kuréel bi di nga ci bokk ci waxtu bu baax ndax waxtu yi di nga fekk ma waxtaan ak gaynde ba gaynde wóolu ma am place ci moom place bu kawe bis moo amee place ci gaynde nag ba li ñu war a régler yëpp ñu régler ko amul problème waaye daal li ma lay wax mooy bis boo waree ñëw bokk ci àll bi dinaa la jox ay conditions yu mat sëkk wax la li fi nekk lépp nga sàmmanteeg moom bu ko defee man balaa may wax ak gaynde ci say mbir bàyyi ma wax ko sama soxla ba pare ndax problème yu bari fukki soxla boo ko yóbboo ci gaynde su yàggee li nga bëgg doo ko am bàyyil ma wax ko li ma bëgg rek mel ni ko amul ci moom soxla ndax dara boo koy wut ci ki nga koy wut bu ko wan ne ko am naa ci yow soxla da nga koy fexee jaar ko fi nga koy jaar ba mu jox la confiance bu ko defee na nga door a wax sa soxla dina la ko nangul kon du ma tëb rek dem wax la gaynde pour mu nangul la nga ñëw fi déedéet bàyyil ba ma wax ak gaynde ba gaynde nangu maa boole ci njabootam bi nga xam ne ñoo ko jege su boobaa man dinaa ñaan gaynde fekk mat na ay bés ma ñaan gaynde ngir nga ñëw bokk ci àll ndeyjoor kàddu googu nga xam ne Njamala wax na ko Sengel daal di koy nangu xam ne loolu mooy xalaat bi jub te itam nag mooy xalaat bi gën. ginnaaw bi mu demandé audience ci gaynde maanaam sàkku gisanteeg moom gaynde daal di accepté audience bi approuvé ko maanaam nangul ko jotaay bi Njamala daal dinay jàkkaarloo gaynde ngir waxtaan ak moom Njamala ci njoolaayam bu jàkkaarloo gaynde day mel ni la ko xaw a tiim loolu xaw naa gêné gaynde ndax kilifa la ba noonu lañu daal di waxtaanee gaynde laaj ko lan nga bëgg Njamala daal di koy tontu. nijaay gaynde nijaay jaata maa ngi lay jéggalu bu baax nag ndax jamono yii amuloo jot ndax àll bii nga xam ne mooy àll ndeyjoor jafe-jafe yi bari na lool ci deewu bukki te xam naa ne li ci war yépp yaa ngi koy def kenn amul ñaari xel ci sa taxawaay ak sa responsabilité ak sa kilifteef kenn amul ñaari xel ci sa njàmbaar ak sa jom ak sa fulla kenn amul xel ne ñaari xel ne àll bi di àll ndeyjoor bokk na ci àll yi ëpp jàmm wala sax mën naa ne moo ëpp jàmm te dara war la ko tuddul sa jëmm ci ñoo ngi lay ndokkeel te di la jaajëfal ci loolu te di la sant ñaan yàlla defal la jàmm waaye man Njamala li ma indi mooy dama gis taxawaay yu bari yoo xam ne dafa mat a bàyyi xel te man xam naa ci dara gis nga man damaa nekk rab bu bari kersa waaye li may ump bariwul damaa noppi te duma wax gis nga bis bi nga xamee ne kéwal rey nañ ko te ki nga xam ne mooy ñey moo ko rey man maa ko gis bi ko ñey ak bukki di rey ma wax ko mbonaat wax ko lëg-lëg wax la ko kon man maa war na ñëw dara te wax la ko waaye damay rab bu bari kersa ndax yàlla daf ma bind sama dox gudd waaye su may dox damay sëggal sama bopp bi ndax kersa ku bari te yow ku la xam wala mu dëkk ak yow dana la rus ndax ku yayoo rus nga ku yayoo jox kersa nga ku mérité rus nga léegi nag man dama bëggoon
taxawaayu àll bii ma am ci wàll wu am solo bu mat sëkk sa wet. dalay neex nag ndax damay sàkku rek waaye bëggoon naa bokk ci rab yi la gën a jege ndax li may xam bari na lool. ndax kii nga xam ne mooy mbonaat dafa nekk ci naqar gu taratar ci deewu mbaam àll bi ma xamee ne dee na ak itam bi ma xamee ne bukki moo ko rey ndax moom mbonaat moo daan ñaan njëkk ki nga xam ne moom mooy mbaam àll di waxtaan ak moom problème bu mbaam àll musaana am ci mbonaat la lañ jaar mbonaat ñëw ci yow wala mu jaar ci lëkk. loolu tax na nag mbonaat tey jii am na lu ko naqari lool te naqar woowu mën naa wëlbatiku nekk am nooneen digganteem ak bukki. waxuma ci dara nag waaye jàngat bi ma am la beneen bi mooy rabu àll bii nga xam ne mooy bukki ñëwaat na fi mën na fee am ay noon waaye itam wóoruma ndax taxawaay bi muy am mooy bi magam amoon wala dafay soppi doxalin loolu yëpp dara wóoruma ci waaye xam naa ne sañu ma cee wax ndax ci yow la dépendre yaay kilifa gi tey boo jëloon ndogal ne moom du fi ñëw kon maa ngi jéggalu ci loolu waaye dama la bëgg a xamal ne la rek mën na maa contrôler àll bi bu baax saytu mbir yu bari xabaar yu bari itam ma di la ko jox ci secret. bëgg naa nga jox ma privilège bis ni ki tey rab yi xam ne man mii di Njamala kenn laa ci say xej ji wàcce naa sama bopp suufe ci sa kanam ngir topp say bëgg-bëgg ngir àll bi di àll ndeyjoor wéy di nekk ci jàmm nekk àll bi ëpp liberté ak jàmm ci mboolem àll yi nga xam ne mooy àll Jolof. lii de moo nekkoon sama tànk Nijaay Gaynde jërëjëf Njamala man li ma ko waxee woon rek bukki bi may waxtaan ak moom barki démb man awma benn jafe-jafe te noppi naa ngir nangul la sa bëgg-bëgg bii. beneen yoonee nag soo ñëwatee di waxtaan ak man may naa la ndigal nga taxawee sama ginnaaw wala ci sama wet loo ma jege-jege amul jafe-jafe waaye bëgguma ngay jàkkaarloog man di ma tiim di wax dama bëgg ngay taxawee sama wet wala sama ginnaaw su ma dajalee rabu àll yëpp di wax ak ñoom yow sàkku naa ci yow loolu. dégg naa li nga wax dinaa jàmbar loolu bu baax a baax te xam naa ne sax dinaa la ko nangul ndax li nga wax dëgg la jàmm ci la lépp xëj man kilifa laa goo xam ne képp ci sama njaboot lu ma wax rek dinaa ko jàpp ba keraa may gis safaan ba ndax man duma ñaaw njortu ci kenn waaye lu nit def ci safaan te tàng-tàng balaa koy delloo xaw ma ay wor xaw ma ay tappale xaw ma di la xool di xalaat ci yow lu ñaaw ba noppi di la wan lu rafet man li ne ci man rek laa lay wan ndax bukki moo gënoon nekk sama waay fuuf te ba mu defee lu dul yoon damaa dal ci kawam te loolu bokk na ci qualité ak jikkoy buur ak jikkoy rafet. amul benn jafe-jafe nangul naa la loolu bis ni ki tey di nga bokk ci ñi may laaj xalaat te ubbil naa la sama buntu nag saa boo xamee ne gis nga loo ma war a wax rek mën nga gaawante ñëw wax ma ko. te sax dañuy tàmbali ndax man fi mu toll nii xaw na maa amuk jaaxle bukki ci boppam ay mbiram daal moo ma xaw a jaaxal ndax miinu ma ko bu baax a baax a baax bukki magam laa gënoon a miin waaye bukki magam ay wooram ak yi tappaleem dafa feeñoon ci xar kanamam waaye bukki bii des fois buy wax da nga koy yërëm lool waaye bu ma xoolee ay bëtam daal li may jox du dëggu lool ci li may yaakaar waaye nag man li ma la wax rek du ma njortu ci kenn lenn ku ne la nga ma wan rek laa lay téye ba keraa may gis lu wuteeg li nga ma wan waaye daal ay mbiram jaaxal na ma fi mu toll nii maa ngi ko wóolu sax xam naa ne waroon naa agsi gisaguma ko ndax maa ngi amoon mbir moo bëggoon a waxtaan ak moom fa yàlla dogal ci laa waxee njomboor mu woo la ngir sàkk woon na ne dag maa bëgg a gis waaye daal xam naa ne ki ma lay gën a topploo di la ko gën a bàyyiloo xel mooy bukki ndax daal bëgg naa xam dëgg-dëgg lan moo ne ci moom ndax li tax ba noppi mu daal di ñëw ci àll bi ginnaaw boo xamee ne doon naa sàkku ci ciili ak njomboor ñu andil ma ko mbir yi tombe lool bi mu ñëwee ni mu waxee ak man xam naa ne deewu magam bi métti na ko waaye xam nga rek dafa am ñoo xam ne li ñuy ëmb ci seen xol ak li ñuy wone seen xar kanam du doon benn rawatina bu ñu amee lu leen naqari wala ñu bëgg a fayu te man ci wor yooyu nekkatuma ci weesu naa loolu
donte mosuma cee nekk sax waaye dama bëgg jamono ñu toll nii ñun àll ndeyjoor ñu dund ci jàmm di lekk di naan di def lépp li ñu war bu ñu xajal kenn ci sunu biir ku fi yàq kon li fi xewoon bëggatuma mu xew fi ndax bëñ bi métti bu tëne du wér garab goo ca def mu ne du wér benn pexe rek ngay am muy buddi ko te loolu moo ma dal sama digganteeg bukki moo tax nag bëgg naa yow itam lan moo ci sax xalaat ci mbirum bukki ndax man maa bëgg a mottali kóllëre ndax bi may rey magam benn càkkutéef rek la amoon ci man comme gis naa ne ku ma daan liggéeyal la ku bokkoon sama njaboot donte dañ ko war a rey laaj naa ko kàddoom gu mujj lenn rek la waxoon mooy dénk naa la sama rakk bukki musuma gis mu intéressé wu ci njabootam wala ci mbokkam kon tey bu demee ba gis ne moo ngi dee daal di intéressé wu ci rakkam mën naa ko jàngatee ñaari mbir bu njëkk bi mooy ndax bëggul rakkam bii nga xam ne mooy bukki mu fayul ko li nga xam ne moom la dund ci àll bi ba tax mu profité ci loolu dénk ma rakkam wala sax xëy na dafa yërëm rakk ji rek xam ne moom bu deewee rakk ji du fi am kenn moo tax mu dénk ma ko benn ci ñaar yi moom moo am te noonu laa ko xalaatee. da nga bëgg a tukki dem bitim réew wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet gaawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar ndax dalay gis bu baax gis say mbir bu baax loolu tax na ñëpp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko bu dee listixaar nga bëgg ci ñeenti téeméer rek la koy defalee maanaam 2000 francs bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram loolu nag ci ñetti téeméer rek la koy defee maanaam 1500 bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi nga bëgg ku la ko firil dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci ñatt téeméeri dërëm rek maanaam 1000 francs mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne ci soxnaam taxaw mënul am doom mu bëgg a xam lan mooy sabab bi loolu ci 2000 francs rek la koy seetee yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan loolu nag ci 1500 rek la koy seetee yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu suivre lu ko tàmbalee 1 ba 16 nga tànn benn numéro loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw loolu nag ci 1500 rek la koy seetee bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag loolu ci 3000 francs rek la koy defee ngir jokkoo ak moom wooteel ci numéro téléphone bi 77 146 74 53 77 146 74 53 ak Serigne Moustapha Sall dara dootu leen ump ci seen i mbir ndax nag mooy li yokk seen i kaaraange tey dalal seen i xel. jërëjëf ni yaay gaynde li nga wax di dëgg ju wér péng la ndax man mii wax ak yow nii rakk bukki bi xam naa ci moom tuuti li ma xam ci moom mooy càncaay gu mag ak gu rëy ngi ci moom goo xam ne dafa ànd ak noppi àndul ak wax magam daf daan wax lu ne ci moom mu koy wax moo tax ay mbiram daan feeñ mais bukki bu ndaw bi moom du wax te lii nag ma wax ni yaay gaynde du sos du dara bi nga xamee ne sunu kër yi dend nañ ma daan jëfandikoo garab gi nga xam ne moom mooy garabu grenade bi coow li ci amoon sama diggante ak moom bukki bu fi nekkee sax ci laa doon gën a am sañ-sañu ñëw lekk ci garab gi waaye bu génnee bàyyi fa rakkam ji rakk ji daf ma daan siis ci garab gi da daan dagg grenade yi di ko sànni di def ay jëf yu sew ci laa xalaatee ne kii càncaay gi nekk ci moom sax newut ci magam waxuma ne nag li magam doon def lay def ndax dara wóorugu ci waaye daal ku mat a bàyyi xel la te man mii di Njamala dinaa noppi ngir bàyyi ko xel bu baax ndax warkat moom boo ko teelee xam teel koo moytu teel koo waajal ndax ndobin ku mu rey sa maam soo gisee luy ñuul di nga daw te loolu moo war a dox suñu diggante ak bukki benn mbir mi tam bëggoon naa garabu grenade gi sax wax dëgg dëkkuwaay boobu nga ma jox bëgg naa nga saxal ko ndax bëgguma bukki ñëw fii nga daal di koy sans soppi jox ko loolu de laay bañ ndax xam naa ne bu ñëwee comme ñëw na ci àll bi dëkkuwaay bi muy bëgg mooy fi magam dëkkoon mu dëkk fa loolu itam bokkoon na ci li ma doon ñaan nijaay gaynde Njamala man nag kenn du ma jox ndigal ak wala ordo man benn kàddu laa am awma ñaari kàddu maa la joxoon dëkkuwaay boobu jël ko nga dëkk fa bukki laaj na ma sax dëkkuwaay waaye dinaa ko wutal feneen waaye foofu yow laa fay bàyyi yow yaa méritoo foofu ndax yaa dëkkoon ak bukki bu mag ngeen dend ay dëkkuwaay kon wàllu woowu sa wàll la man mi la ko jox kay waroo am ñaari xel
ci ma nangu ko di ko jox keneen ndax loolu xamewoo ma ko sooy seedeel kenn da nga koy seedeel jikkoom waaye man loolu du sama jikko. waaye li waxtaan bi bari yépp ci diggante Njamala ak gaynde tombe bukki ma nga woon ca ginnaaw garab gaj seen ginnaaw di leen déglu ndax bukki booba dafa doon ñëw ci gaynde ko woolu woon waaye ci tànk yi lay xeeñtu xam ne Njamalaa ngi fi mu dox nank ngir déglu Njamala lan la nar a wax ak gaynde. bukki moo am fit ta saay-saay dégg na lépp li ñu wax nag mu xam pexe yi gaynde am ci moom ak tolluwaay bi gaynde am ci moom ak pexe yi nga xam ne itam moom la Njamala am ci moom. est-ce que